yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay càngat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. yaa ngeen jëf. bu cool. na daal xam. Bambay. naka yi de am jàmm baax yaar bu baax. sama fils bi nit motivation saa yi xamul naa fii lay mujjee saa yi lamb rek la bëgg. moom xoolal moom lay dund ci xol bi. ok ci dama ko yàgg xam ne Matar. barke alquran boobu dama ko yàgg xam ne xamoo ne moom moo yor di motivation quoi. non Cheikh guerrier la Cheikh jàmbaar la. leer naa la wax mi ngi ci de mi ngi ci de. maa koy siyaar ba di ko ñaanal quoi yàlla defal ko jàmm. Cheikh kay comme que Bakary mi ngi dem yow yaa ñëw place Bakary dégg nga. non. Matar yow kay yaay ñëw place Bakary. non yii Bakary place am bi kenn mënu koo jël moom dama ko mën a gérer. mais Thiate bëgg naa laaj benn affaire. waaw. situation lamb ji instant bi nii noo ko gisee. maanaam si ban boor. maanaam comme ni muy doxee quoi lamb ni muy doxee jamono ji. non c'est que xam nga sport boo gis dafa am tànk yu muy doxee parce que lamb jamono yu nekk yi moo wax dëgg yàlla tax rek gars yi bootuñu affaire palmarès de. non yooyu kay amatu ci la. mbër bu si xaar fu mu toll nii nga affaire palmarès ngay toog naan diw laay jël diw laay xaar da ngay tàddi gars yi dem bàyyi la rek. gars yi léegi affaire business lañ ko def ak mbëri ëpp mbooloo moom la ñuy tëgg léegi. boo buggee dëgg te yàlla rek tax. waaw te gis nañ lamb mu ngi dellu si place am. waaw lamb mu ngi dellu si place am ah. lamb ngi dellu ci place am parce que politique moo koy yëngu. du lamb ñoo yëngu. may waxaat mu leer. wax naa ko yaa 6 mois ci ginnaaw. politique bi mooy yëngal lamb ji mooy tëgg combat yi jëm. waaye nga waaye année bi ngeen am bu élection yi jàllee na ngeen ko continuer. yàlla nañ bi waxatee na dëgg la lu leer laa leen. waaw. loolu la de. am na benn moment. gars yi dëgg lamb di acharner lamb yi. c'était pour hypnotiser la tête de la jeunesse. tout simplement. Bakary am na lu mu doon wax sànq di lim mbëri nekk fii États-Unis. waaw. tey jii bépp promoteur bu pare pour tëgg fii lamb États-Unis da nga si am dara. ben oui waaye nag mais osé wuñ ko. nee naa la gars yi ginaar lañ. ñoo jël initiative bi quoi. mais loolu est-ce que ragal lañ ay businessmanu Sénégal lañ parce que waa Sénégal lañ mën a dóor. Amérique boo fa tëggee da ngay fay tax. ah en tout cas la fii daa moom képp koo jéem a def. ah yaa waxuma doo si génn waaye moom. ñeent da xam naa ne moom mën nañ ko def moom muy waa jàmbaar. ñooñu moom am nañu mentalité. Amérique dëgg lu ma la wax. Amérique bala nga faa tëgg dafa am lu ñuy wax commission sportive bu lay jox licence. gis nga boobu mu tëggoon di bandi lu ci ruxu la rek. licence yee. ay ba ma koy wax du léegi. mais soo waxee ñu ne non booy bi daa soxotuma de ma wàllum sport dama ko xam. fii nii pour nga tëgg fi wala nga bokk ci organisation dafay laaj licence. caat jim bi mu nekk da ngaa yaakaar day ñëw rek ne maa ngi ci jim. demeewul noonu. mais mbëri da nga leen yóbbu foofu sax ñuy daw. jim ñoo Bakary li moo dëgg mais Sénégal moom métti. ak assurance yi. Matar ak assurance yi bu leen fàtte. Matar gi koy xeexloo da nga koy fayloo assurance. Matar jim bi ma nekk. waaw bi ma ñëwee dama doon wër jim mais soriwul sama gaal yi nii quoi may dox si brodio ba gis jim bi. après bi ma ñëwee benn femme laa fekk ak benn gars yi ma fekk leen foofu mooy sama coach yi may entraîner rek. ma ne dama bëgg entraîner MMA quoi ak boxe. après si lañ toog yow da ngay fay course yi da ngay fay si jim bi pour mun a membership boo xam ne chaque fin de mois moo lay won ne kii si jim bi la. jim bi la ne. yee après yow da ngay dem ba intégré man nag mois yi ma fi jot a defagum saa yi ñëwee dama wane entraînement régulier mais mosuma fekk borom jim bi. ok mais sama compétition bi passé bi ma demee borom jim bi daf ma gis gaa yoo takki ma sa Instagram am bi après mu ñëw jékki-jékki moo ma envoyé message sama Instagram moo xam ne kii mu ne par des fois day ñëw fii di kontaan di bëre ñu bëre suuf lutte au sol. lutte au sol waaw may bëre ñoom def di jusi après si la ma wax ne mu ne man noonu laay ma ne ko man bëre laa def parce que si la ma ne lamb ma xam ne ñi kat ñu ngi si daan lamb Sénégal ma ne ko waaye yee lamb la. dañ koy xam dañ koy xam ma ne lamb la yee ma ne lamb la léegi nag yàlla dimbale ma
am na benn gars ku toll ni Matar Gueye mi ku fa nekk 11 jours dama demoon liggéey dama demoon jooy bay wàcc rek waa ji message bi mu ne ma ñëw am nañ fii sa poids fat si yoon bi jaaruma sama gàlle sax dama jaar si benn boutique jënd foofu équipement rek ñëw dugg après si lañ nekk maa ko waa ji nekk si def nañ 25 minutes si kaw tapis bi waa ji ñi ma toogee si kaw waa ji mënu ma wëlbati te waa ji moo gën a diis fuuf. motivation. non mais bëri bi nga def nit bi la. non wuyoon tur bi motivation. parce que waa ji ma ne man dama nekk athlète boo xam ne damaa sérieux ba pare damaa civilisé quoi su ma ñëwee du ma leen manqué rek ma ne ko non fii dama ñëw pour liggéey quoi ma ne ko man loolu ma mën a tegoo leen ma comme problème parce que li tàmm naa ko ba pare quoi moo tax fii boo fi ñëwee tey jii lépp lu ñu la wax rek doo ñàkk fayda yi ñàkk fayda yi seen kanam nag. doo ñàkk fayda yi ñàkk fayda seen kanam yi mais man su ma nekkee yow di bëri rek yow du ma la may loolu dama lay jàpp ba mu xam ne ki ma jàpp ni góor moo ma jàpp. du ma la may loolu moo tax ñu des moo tax su ma manqué entraînement ñëw ma sax foog ñu laaj ma lu tax ñëw foog ñu message ma. loolu yëpp en tout cas daal ak li nga xam ne moom lañ def suñu Sénégal suñu bopp yi Sénégal te xam ne tam boo nekkee làkkat nekk séeréer boo xam ne da ngay jomb yenn yi xam nga. en tout cas li nga wax léegi daal li ma la ci dolli mooy comme que yàlla dogal na yaag Bakary yéen a ngi déggante. c'est important parce que sport boo koy débuté dafay laaj nga am comme ku am expérience ku ci xam dara. moo lay motiver moo lay encouragé te Bakary mi du lu mu toog moom moo tax mais moom pour mu jàppale sportif loolu daf koy neex plaisir lay doon ci moom. mais nag ci kaw loo xam si da nga koy gëm. parce que yow sportif nga. sport nga dugg Sénégal. man maa ne dugg Sénégal. man maa ne caat bi mu amee combat dama ne ko caat mu ne ko say combat jarul sax publier. yow concentré wul ci li ngay def nga dem xeex boo amee victoire yaa am victoire boo amee défaite yaa am défaite lépp apprentissage la. di nga jour boo war a fëlee da ngay fël par la force. fël bu amul gis nga apprentissage xam-xam du fo. caat li muy def nii mën na koo servir bu caat amee 50 ans 56 ans. caat ñëw defar instruction bu biir Sénégal. xam na làmb xam na MMA xam na boxe soxlatoo leen Bakary buy ratatati. yaa ngi comprendre nga comme li may wax rek souvent dañuy utiliser ay mots yoo xam ne duñu xam sax définition. wala sénégalais bi déglu du xam définition. xam nga yaa ngi laaj lan mooy overhand yaa ngi koy fàttali. waaw mi bu demee duñ ko làkk wolof de fi muy entraîné wolof amu ko. duñ ko làkk wolof duñ ko làkk français anglais lañ koy làkk. léegi imaginer caat bi war a jàng. caat ndax jàng na anglais ci Gane déedéet caat lu muy def ñu tuddee day débrouiller. débrouiller bi lan la mooy da nga koy làkk anglais caat jël anglais bi xalaat ko ci wolof traduire ko war a jox xelam jox ko résultat bi mu soog a répondre kon su demee ba yëg ci tapis nit ki am problème mu déplacé ko mooy xel mi daraan ci. apprentissage du caaxaan laa lay wax gis nga tubaab da ngay ñëw mu sélectionné test wax nii rek ba pare mënu la baaxoo mënuñu laa jël peut-être daay duñ sélectionné ñëpp ci jim yi duñ jël yambar bu ne ci biir jim. lu tax Malick Niang deful MMA Sénégal la nekk di nappe bi mu demee États-Unis lu tax newul ci jim yi dem ci defi MMA comme ni Thiate def. xam dama leen di wax gis nga yéen des fois da ngeen jël Malick dama leen expliquer gis nga fii Sénégal nga mën a def yenn affaire yi gars yi topp la ci mais boo duggee ci Europe bi jeex na sa ndaanaan xam nga la moo koy wane réseaux sociaux yi ñoo lay génne par la force ñan la mooy États-Unis ñoom seen jëm bopp ñoo naan leen doomu diw bii bu ngeen moytuwul kii noonu lay demee noonu lay doxee caat si nga jàpp ko continuer ko yombut man début bi daaw moom dërëm boo bëggee dégg-dëgg def naa fi 4 fois championnat taekwondo yi j'ai gagné tous les 4 fois championnat xam nga la am médaille d'or dërëm yu ko médaille d'or lañ ma fay mais jour bi may PLK kickboxing di woo di ma jël dañ ma signé contrat ñu fay ma xaalis bi may jooy loo musul xalaat musul koo xalaat yow da nga doon def affaire pour plaisir terewut yow yaa ngi nekk ci sa fonction di liggéey mais boo ñëwee ba journée ñu tegal la contrat signé la nga jékki-jékki télévision yeeg rajo yëpp di wax sa tur di wax say qualité di wax say capacité mbër c'est pas à donner tubaab ak américain du faral nit tubaab américain du faral nit dama la koy wax du faral réalité ngay dund réalité ngay def ñu jël ko actionné ko ne lii mooy dëgg bi jeex na day mel ni loto boo gañee dañ naan yaa gañe boo perte ñoo yaa perte duñ ko nëpp mais Thiate
pourtant yow yaa ngi woon si position bu baax si làmb ji. waxi làmb Sénégal bu ci wax. du ma la ko may de. nekkoon position bu baax si làmb ji. nekkoon position bu baax si làmb ji te promoteurs yi xamuñu sañ ji. caat doguma la caat. ba pare ñenn ñi teguñu la fi nga war a teg nga dem moo wal leen ginnaaw ñu doog a xam ne kii kat amoon nañ njëriñ si ñun. xoolal waxi Sénégal waxi làmb Sénégal ku la ci wax sax concentré wu. non du loolu nga nekk c'est que caat newul ne caat nekkutoon ci position bu baax wala bu bon ci làmb. caat moom moo la gënoon a xam ne ay besoin yi mu soxla woon moom d'abord avant muy doon mbër mënu ko woon a trouver ci làmb. du question kaay ma daan la mais kaay ma daan la bi benn takkusaan la mais caat avant muy amat combat caat noonu moom besoin lan la woon appartenance de vie defal papam defal yaayam nekk ak ay frère am nekk ak ay nawlem ci koñ bi lan la caat war a mën a wone du question mbër laa rek di xëbëri léegi dafa mbër yoo xam ne ngelaw nekk ci seen biir bopp yi ngelaw. gis nga après li Bakary mi di wax tey. Bakary mi ngi def xoolal xaaral Cheikh Bakary mi li muy wax nii mi ngi dugg ci mental li Matar ngay dund la Bakary di teg fii. mental li caat dund moom la teg fii. li nees dund moom la Bakary teg fii li fëgal a tëgg moom la yelman bi teg fii ñun ñëpp looloo la jàpp ba ne fi ñukk làmb ji dem suñu yoon te tey boo xoolee li ñu réaliser làmb may ñu ko te ba fii ñu toll nii lu ñu waroon a am ci làmb amuñu ko rek bi ñu tukkee am nañ ko mënoo toog fi nag di wax lépp mais ñu ngi sant yàlla baax soo gisee nag ñu nekk ci tey dereti mbër mooy nekk suñu yaram wala tey suñu deret yëpp dañoo làmb ba toog mënuñu seetaan làmb parce que am nañ ci ay xarit yu ci nekk am nañ ci ñoo xam ne si suñu gaayan lañu mais tey da ngay dem ba da ngay toll foo xam ne si tey da ngay xam ne tey yow li nga war a def làmb mënu la koo may te li la war bari na il faut nga dem te boo xoolee caat bi depuis bu mu nekk États-Unis toog am na lu bari loo xam ne si fi mu toll nii mi ngi koy réaliser te du nekkoon ci làmb mënu ko war a def moo ma dal moo dal keneen mais nag yàlla suturaal nañu xam lu tax yàlla suturaal mënoon nañu nekk Sénégal mu gën a métti ci ñun te xam ne sax dootuñu bokkati ci làmb parce que Sénégal nga xam nga li fa nekk mbër yu bari góor yu bari yu nekk ci làmb doon ñafe seen live seen carrière jeex na te ci détails yi rek ci promoteurs yi fii la ñu jaar ak ñoom ba seen carrière jeex ñu décroiser ñu ngi ci leneen mais Matar man damaa bëgg caat si boppam moom mu tontul boppam moom caat tool waaw li ma tontu yow ñëw ba fii nekk sa bopp nekk sa vie weesu li ma la wax de parce que man dama nekk Sénégal ñëw bëree ko moo jëf bëree combat de l'année combat bi gën a dàq si année bi ñu tiiree ko dàq si année bi man ak moo jëf ñu bëree ko te bi ma koy bëree Amérique bii laa ñëwoon préparé ko dem bëre ji ñu laam-laame combat bi dina am wala du am yaa ngi dégg ñu dem yàlla def combat bi yàlla may ma si ndam xam nga ma ñëw toog ay an mbëri may laaj boobu Moussa Ndoye amul combat ama neex amul combat Malick Niang amul combat ay ñoom Modou Anta ñoom si ñoom yëpp ma tàllal leen loxo ku si nekk ma tàllal loxo te leeroon na may ñoom ma waroon jëpp fu ma bëreeg ñoom te boobu Malick Niang fu ne mu indi man maa ko daan moo indi moo jëma daan ko ma toog si pare ma ko Malick Niang mi indi Modou Dia moom laa soxla xam nga te boobu promoteur yi ñu ko def parce que mooy li ñu wax rek ñun ñàkk adversaire mais ñun yuuxu wuñ ñun fu ñu dëkk kàddu bu ñu dëkk ñun man maay faytal sama bopp laay fay sama bopp ni ñu fa ngëm-ngëm bopp sama bopp ba am li ma am foofu muy ñaatali NGB ñu dëkk NGB am na ñu nekk si live bi dama seetaan xam nañ li ma wax bu baax ni ma fonkee sama bopp noonu laa fonkee entraînement kenn du ma ni kenn du ma ne demal kenn du ma ñibbisil maa fay jiitu maa fay mujjee ndigal lam bëgg am dara boo demee ba tey jikkam comme ko su Bakary wax dama am ay famille am ñu ma war a defal am ñu nekk sama ginnaaw yor sama doom yor sama jabar yor sama maam dama ne su ma yor sama yaay su ma amul combat damay dem dëkk ba jël suñuy gaal jël suñu mbaal di mbaali man séeréer laa di mbaali ànd ak sama nijaay xam nga mënoon naa toog Dakar di def ay affaire play booy yooyu def ne du ma ko def damay bëri ba pare dem dëkk ba toog foofu jege sama maam jege sama jabar parce que sama yaay dundatul sama papa dundatul bon soutien de famille laa benn mag bu jigéen la am te kooku maa ko war a dimbali tey jii tey bon nag su ma toogoon Sénégal tey jii tey instant ni aw ma combat aw ma dara si buntu kan laay fëgg di ñaan ak man sama taay ni ma toll nii tey góor bu toll ni ma toll nii bon nag du ma ñëw fi nga xam ne dinaa fi am sama vie
di am fi sama sport di ko réaliser man fi ma nekk car mashallah muy saal bi ma nekk nii ak club bi ma nekk nii gars yi fonk nañ ma te tey imaginer nga ñu Amérique fii tey ba borom club bi jëy embauché la heure bu liggéey amee nga dem yow yaa bëggoon noppal toogal sa boobu noppal mais heure bu liggéey amee moom daf ma yow par force damay ñëw su ma ñëw muy enquêté lu tax ñëwuma ndax lan xam na qualité yi nekk si man yaa ngi dégg valeur de moom fu ñu la koy joxe toog mais Thiate ak temps bi nga def si làmb yëpp est-ce que gisoo ne yow kon li nekkoon si ginnaaw yëpp perte de temps la woon kon non loolu du perte de temps loolu du perte de temps parce que yàlla mooy doog yàlla mooy defee loolu tey loolu def te loolu gis nga ñun bu ñu juddoo lañu yàlla caat ngir yàlla rek defal naa yow bu fekkee ne kii lu nekk ci lamb yëpp perte temps Tapha Gueye li nekk ci lamb yëpp perte temps parce que musul doon roi des arènes mais Tapha Gueye am na dara si lamb kon lan la caat am na dara ci lamb ndax caat lamb ju mu bëri dañ koo fay mais Thiate ñàkk gis boppam si lamb moo tax mu dem mais man Tapha Gueye ñàkk gis boppam ci lamb moo tax doon roi des arènes déedéet coach mais man yow d'accord ma de yow man fi ma ñëw ni tey lamb moo fi indi xaaral kii ba Cheikh Tapha Gueye li mu mujjee am ci lamb gas soo ci jàpp wutal ko ñaari combat muy xam ngeen caat doomi boy bambara de guerre ak daal ma wax leen nag la de guerre ak Balla xam nga caat doomi boy bambara lañu fekk dégg ah caat doomi boy bambara déglu ma bu baax li ma lay wax moom du ko wax du génn ci gémmiñam bàyyi yor lamb yëpp di wax du génn seen gémmiñ dëggu baayam moom moo taxoon moom moo am problème ci lamb moom mii gis nga yéen loolu yëg naa ko fii Sénégalais yi ñoo naa fekk mais dëgg bi xam nga moom mooy lan mooy ba man mu sañaanoo wax taxaw wax bu ko mësaana wax paay dajaloo ci seen biir ruural fi ñu ko mënoon a koñee fenn la kenn mënu ko duma kenn mënu ko def dara ci doomam lañ ko mënoon a koñee mais fii bi ñuy dégg Falaye Balde dégg Double Less dégg keneen ak keneen seeni doom ñoom porté nañ fruit yi la moo tax Sénégal ñoo yàgg naa fekk mbër loolu dëgg bi demal États-Unis rombal États-Unis demal fu la neex dund li ngay dund mais le père Boy Bambara il a toujours été direct et loyal. chaque jour nit ñi taxaw koo ci dëkk mu ko ne waaw koo kii ba moom fii nekk. dañ doon xeex di xeexal doomam loolu dëgg bi. mu neex mu naqari yaa bu ngeen weddee vidéo yàgg. non dëgg la. mu wax ba mbër nag waxoon mbër mi commencé mer. li ngay wax nii dëgg la fi la di fekk waaye. dañ ko wax moom du ko wax mais man dama koy wax. non caat moom yooyu du wax. parce que caat dafa am luñ ko yaree caat yara tax yow moom dafa yor am yu bëri yum daanu da lay leer na booy bi nekk na ci dimension boo xam ne nii papam il est mal placé lui il est mal placé ñu tëgg combat yi teg ko ci dama ne man dama yàgg seetaan lamb dama yàgg topp lamb laaj leen ma Zarko laaj leen ma Elton bu Géejawaay wax jeefi ne nii rek li ngeen yaakaar ne Bakary xamu ko da koo xam ci lamb bu dëgguñoo ko toog di leen seetaan yow Bakary li ngay wax ci lamb te mindeef du ma wax daa am luñ fekke te liñ fekke duñ ko fàtte moom loo xam ne dañ koo gis te fàttu suñuy bët waaye day fa am ay kilifa yu toogoon di xeex Yékini roi des arènes xeex nañ ko fi ñaata yoon kenn du ko wax moo Yékini moom la Yékini dañ ko yaakaar bëri dama ne la daan na fi Tapha Gueye ñett yoon ci tàkkusaan ñëpp bañ siisu CNG d'accord ci daaru ñëpp bañ kay yooyu yëpp dafa yàgg am suñuy kanamu kilifa ñu yàgg solu ay dara ak ay affaire toog naan waaw dañuy incarné te li ñuy incarné gëmuñu ci dara naa fekk lañ looluy dëgg bi Modou Lo mii toll na fi guddi yoo xam dañ ko doon xeex Modou Lo bi muy bëre Balla Modou Lo bi muy bëre Balla kenn bëggu doon Modou Lo daal wax jeefi ne rek moo xam première bi deuxième bi yëpp xam nga moom laa lay wax te loolu dañ ñoo koy def ay kilifaay làmb ñoo koy lal ay promoteur ñoo koy lal tëgg combat te mënuñoo juróondoo doom yi moo tax ma ne la on est dans un monde hypocrite boo xam ne nii ku ci siiñ nga yaakaar ne moo ci gën a weexit bëñ mais ci ginnaaw bëñee deret ko laal violence. man pour man Thiate dafa bàyyi ay millions yu bëri si ginnaawam. waaye xoo bàyyi Cheikh waaye papa yow man sa papa bàyyi Cheikh bàyyi yi nga def bàyyi Cheikh même bàyyi Cheikh ay millions ay Thiate xaaral rek say millions mi ngi bokk nga toog noonu. barke Serigne Bamba say millions gi toog foofu noonu boo ko yaakaaree ci lamb doo ko am de. non. Matar Gueye waxatul dara si lamb. non c'est que ñun gars dañuy sous-estimer quoi. Baye Cheikh man bugguma di wax parce que dañu nekk ci live man samay doom ñëpp
sama ñetti doom ñu ngi fi sama doom bu góor 18 ans la am bi ma ko indee fii 6 jours la fi def 6 jours ma yóbbu ko Milan mu dem def test xam nga Milan jël nañ ko yaa ngi déggal ma la góol la day góol 18 ans la am moo ma sut su ma toogoon Sénégal dinaa ko am. yow Matar Gueye. waaye Matar Gueye dëgguma la bëgguma di yu bari bu nu ma ko wax quoi. su ma juumul ama sama benn tante moo sama yaay ñoo bokkoon fu ñu liggéeyee port quoi tan fari maire bu njool nii. waaye yow fari kooku sama. voilà xam na lu baax saa yoo gisee rek damay woo téléphone mu ne ma Thiate Matar Gueye da ñëw na xam nga car macha allah yàlla dugg na fi génn na fi mu ne ma looy xaar xam nga. loolu yëpp bu dee mu ne ma lamb boo si yàggee ni gars yi du am combat day métti si yow. Thiate mi gis nga Thiate mi. Coense ngi bii Coense champion la moo gën a nekk ci champion si Thiate. déglu ma bu baax la may wax. il a la misère. bëre tàkkusaan. oto sax daa amoon problème bi. kii mi ngi defal njaboot. kii li muy yëngu. Thiate mi li muy yëngu mi ngi ciy sentir boppam nit ñi ñu ngi koy favoriser nit ñi ñu ngi koy jox mbëggeel. Thiate nit ñi ñu ngi koy encourager États-Unis bi mu nekk ñu ngi koy respecté. Coense ngi nii Sénégal da doon woyaanoot pour ñu may ko oto naan maire bi jàppale wuñu ñi jàppale après mu attaqué Maxime Bergan ay attaqué ko coono yooyu yëpp. stress. mais yow kër su kon da ngay encouragé mbër yi jógee Sénégal di dem tukki. barki salaatu ala nabi ku ci mën a tukki nekk ci loxo yu wóor maanaam ñëw rek am këyit am permis de travail barki yaa Rasulullah en 2 semaines mën ngaa def 2 millions 2 semaines. 2 semaines 2 semaines kese. non boo déggee maanaam 2 semaines day fekk nga génne lu waa yëbeeg li ngay lekk ak li ngay naan. waaw mais mooy li may wax rek saa su ne Sénégal am na ñoo xam ne bu ñu fa toogee tekki xam nga ñan la ñu mën a marta da ngay tekki bu lu ci kenn nax. laay la waaye jàpp bu ne danga ko mar na jàpp bu ne. mais kursu lamb aussi est-ce que du sens tamit sens. du question wu chance xam nga lan la chance day fekk ne yàlla ne bëri leen amul CNG amul dara mais dama ne la promoteur bay tëgg day fàtt. reporter ba koy reporter day fàtt. duñu leen yamale. diwa gën kii maag baayam démb la woon tey bu bàyyi ja dëggoo ñu ne waaw démb moo ñu yàqaloon fii looloo fi ne. loolu la de. loolu la ñuy dund. mais xam nga maanaam Sénégal dama bëgg expliquer daal domaine làmb ji foo nga mën a fen am ñu lay fenal foo nga mën a martaat am ñu lay maral taat pour nga mën a réussir carrément. ñi ci réussir ci fulaak fayda dëgg daa fekk ay kilifa yoo xam ne nii ay borom baax lañ ci dëkk bi moo tax ñu réussir ku ne Modou Lo koy am Birima Ñing waaw ku ne Balla Gaye koy am ñu ne kii gàkku Aziz Ndiaye Baye Ndiaye Masata Ndiaye am na jamono joo xam ne pour wax ne Sénégal dañuy beddi am na jamono joo xam ne nii ku yor bongo ku yor tama boo waxut Masata Baye Ndiaye neexu tëgg ba neexu dëgg la moom laa lay wax Yékini laa gis ne moo ci réussir te avant muy réussir dañoo dem bu mujj ga làmb ji ne tarak taxaw. Yékini kay amul xoolal man la nga xam dama cee xam dara rek amul. tey seen drapeau Amérique moo ko réussir loo ak sponsor waaye du promoteur moom moo réussir loo promoteur yooyu noonu ngeen. non promoteur yi kay mujj na sax Tyson wax na ci moom. Tyson moo leen jàppale ci yu bari. moo tax ma ne la fii ak a neex ñu taxaw di xalam ak guitare gis nga réalité bi buñ ko dee wax. booy yi xam nga loolu xam nga la mooy entraîné ci maanaam suba ngoon ñëw war a lekk ñëw ci kër gi amoo lu lekk xam nga la lay def ci xol ba Cheikh bu loolu weesoo est-ce que xam nga ne c'est sa baay nekk ci koñ am ay nawleem xëy di dawal lu neex yow nga xëy di gis sa baay muy dox est-ce que xam nga ne yeewu ci koñ tabaski baay yi ñëpp sol gañilaa sa baay sol dërëm yaay ni muy def ci xol baay moo tax ma leen di wax su ngeen gisee saa bu mu nit waxee man leen xam nga man lan man damay ñaan yàlla chaque mois mu jënd oto bu bees mu leeram sama liggéey moom mu ko may damay ñaan yàlla lu ma nam mu lekkantu ko comme nii bu ma xiifee nii mën naa xool sama téléphone def benn commande mais mu leer na ma am na ñu nekk Sénégal am problème boobu tey Thiate nii bu xiifee léegi fi mu toog day am ay employé yu koy doon jëlee ay affaire indil ko
mais loolu ci liberté la bokk ak ci confiance xel mu daal boo xiifee lekk sa xiif sa yaay woola nga dimbali ko nga defal ko sa benn copain boo foo ndool am problème nga ne ko ma wax amu problème naa ci jàpp pas dinaa la defal mais dinaa ci jàpp nga jàpp ci yooyu dafa neex ci xol mais bu doon mbër ci koñ bi ngay nekk mbër boo paree si doo ko man jot nga sa contrat ñëpp teg ci bët waa écurie bi teg ci bët say bàjjan sa yaay sa tante goroom bu jëm rakam nijaayam bàjjanam di ko jur xaritam waa dëkk ba nga jógee ñëpp teg ci bët yaakaar ne toll nga fu ne nga yaakaar ne toll nga fu ne fekk ne contrat ba 6 millions lañu 6 millions def na ci fii de may ga moo fi yam fii de am na may ga de Bakary nag fi ngay wokk ni dafa am solo trop ndeysaan suñu yaa ngi laal yow dem ci mayga bi na mayga bi dóoral ma mburu 200 bientôt ma am combat nga yoroo ko ba yoroo ko 25000 léegi boo ñëwee da ngay teggi ko demaat ci beneen mayga bi bëgg naa nga ñamal ma tuuti yow si li nga doon dund avant ngay dem fële ci làmb merci beaucoup yii Bakary wax na lépp Bakary wax na lépp jëru may waxaat li Bakary teg fii ci taabal ji nii dafa metti de man moo tax mbëri xasuma leen laa doon dund xasuma leen mbëri yarul sax xasuma leen Bakary wax na billahi xasuma leen billahi akama xam nan ngeen di sonne pour ñu dégg seen tur déjà pour ñu dégg seen tur damaa xam nan ngeen di sonne ak lal ngeen daj ba tollu foofu c'est pas par hasard gis nga su ma waxee mbëri soo gisee bu may wax positif moo tax may wax ñëpp dañ naan ma Bakary lu tax ngay wax négatif mais en général yéenay gis négatif man li may wax c'est positif en fait. gis nga Cheikh. dama lay ragal rek ci benn côté. gis nga moo daan tamit ngay gis nii. est-ce que xam nga situation yi Bakary di wax nii. est-ce que xam nga ni. moom lay dund moo loolu lay dund ba carrière mën na faa jaare yàqu. mu daan daw Thiès. barke sëñ Bamba te kenn gënu ko doon champion góor yàlla am fit doon Baye Fall. champion la kay. doon guerrier mais lii Bakary di wax nii ci lay nekk di ko dund ba ak champion mën naa jeex. ndeysaan. barke sëñ Touba Mbacke. oh. moo tax fi Bakary dugg nii xam nga sama xol du ci tooy quoi mais daf may laal en fond. parce que mbër yu bari dañ cee jaar ba seen carrière yàqu. Paul Maurice. dafa daan mu ko daan Paul Maurice. defet boobu am lu mu ko def. waa làmb dindi mën a bëri Paul Maurice deseetul daan bàyyee ko dese mu baax. billaay di tegalay defet rek. waa yooyu ñuy wax le maître le professeur lu mu tudd. Tidiane problème confiance en soi la am. Ousa 2 mi ngay gis muy décortiquer lamb yi. te ay ci décortiquer. problème confiance en soi la am. kenn dàq koo bëri. moo yàq seen carrière. kenn dàq koo bëri. gis nga ñoo bokk koñ. kenn dàq koo bëri. mais problème confiance en soi la am maanaam boo nekkee ci ay biiri nit nga am qualité bi nga am ngay gis ne qualité boobu ñeneen ñu ngi koy am ba pare am benn bagage boo xam ne nii pour yow amoo ko souvent day rey sa ndaanaan. gis nga Baye Cheikh. Garga Mbossé est-ce que problème confiance la am man la déedéet Garga Mbossé xam nga ban problème la amoon stabilité. mais mbëri ñu noonu. ñun ñu ngi doon lim sax tane mu ñu Garga dañoo fàtte woon Garga mi ngi États-Unis. xam nga moom laa lay wax Pape Morlo. Pape Morlo bi mu demee ba ñàkk confiance en soi ci lui-même mais dafa jëloon foo jiital tamit da nga koy xool ci waxam ak ci doxinam da nga xam ne après il était plus sérieux dama ko daan romb ngor ak moto xam naa ko xamuma mais man xam naa ko période boobu ñun ñu ngi daw jóge ci aéroport. nekk ci batrin la ñuy jógee batrin daw jëm aéroport ñëwaat yoof dañuy dem yoof ñëwaat dama ko daan romb ak moto saa bu ma ko rombee même place bi laa koy teg. moo tax ma lay wax ne la am na booy yu bëri ci làmb ji dañoo mën a bëre ay ci bëre torop mais xam nga ñan ñoo leen di rey
communicateur traditionnel xam nga ñan ñoo leen di rey promoteur te buñ ko wax ndaanaanu mbër yi fi dee yëpp communicateur traditionnel moo leen di rey da ngay gis Balla Gaye daan mbër boo xam ne maam góor gi Diouf mbër mu mën a bëri gars yi suul ko suulu ba booy bi dootu amati fit ñëw bëri ci lamb barke yàlla mais yooyu lu tax duñ ko wax non toujours mbër mi mooy problème bi si barki dem maa ngi leen koy wax avant nee naa leen booy ñaa lamb ji bu ci dégloo day daanu lu tax ma ko doon wax parce que ancien mbër yi nga xam ne seen mbër dañ naan prip ñu ne yër rek daw jëm gauche ñëwaat gauche droite bokkut ak léegi lamb ji dafa évoluer bokkutul daa évoluer maintenant am na yenn conseil yoo xam ne ni dafay xajamal xelu xale dañoo toll ci po miñ toll xelum xale moo koy digérer xelu mag di ko digérer dama leen koy waxaat lamb ji nañ ko jox ay jeunes biraseen nañ ko dàq ca xaj ut jeune bu tolloog ñoo trans âge buñ mënul g boo xam ne nii amuñu jeune ak moom lu question wu kilifa day ñëw solol ñu jean solol ñu t-shirt wax ak ñun wàcc ci kii bi foo xale yi bëri xale yi kekkoon toog gone yi loolu lañ soxla pour évolution pour ñu am évolution dàq leen biraseen ca xaj amu fi njariñ yéen reporteru lamb yi ngeen dàq leen ca xaj war dañoo yor micro ñii di noyyi ci micro yi Baye Cheikh waaw non ma tàggee daa nga bëgg a expliquer Baye Cheikh gis nga sama compétition bi ma demoon nii loolu ju comme ça MMA rek gars yi dóor bi lañ si dindi ak wekk bi lañ si dindi mooy jujut waaw da ngay daan nit ki def ay technique moom mu la jékko mun na jàpp foo xam foofu day fragile sa yax bu déglu mu damm sa loxo wala mu wekki ko 32 points sensibles de l'être humain jeex na tàq boobu la mais man loolu dama dem ma maîtriser gis nga man biñ may présenté waa ji ma ko joxee sama tur dafa ñëw def si drapeau Amérique ma ne ko non dindi ko def si drapeau Sénégal bu ko defati defal Amérique doonoon doomi américain dama la koy wax doomi américain xamal ma fi amul daraay Sénégal looy publier dama la koy waxaat dama ne erreur boobu moo ma dal erreur bu ma dal bañ may booleeg ay doomi québécois ñuy ñëw ñuy tëj ring bi aw ma fa supporter man képp ma ne fa gars yi naan moom golo gi bum la dal biir deexi bum la dal de loolu ma dal et Thiate imaginer nga ñu jox la nationalité américain ne la représente les Américains frérot t'es payé pour tout le long de ta vie représenter le Sénégal dañ naan ndeysaan champion la woon de dañuy yem bum la dal mooy sama erreur sama manager ngi nii ci suuf di bind lu bank laaj leen mi ngi nii lu bank mooy sama manager domaine MMA laaj leen mooy sama erreur pire erreur ba kenn bëggatuma woon a jël sax interview ndax du ma doomi canadien du ma doomi québécois dañ doon siis bu mu la dal bu mu la dal léegi boo demee nag ba dégg daale bañ jox la dañ naan la la nationalité américain venant de Sénégal nga ne waaw sorte benn sorte bu am drapeau Sénégal bu ndaw bu mu fës sax jarul muy fës dana yàq kon yaa ngi cuub sa drapeau de cuubuma ko de suñu drapeau ñoo amul njariñ suñu waa drapeau gouvernement bi war a tax drapeau bi am njariñ amul njariñ consulat yi nekk ci États-Unis Amérique feneen ak feneen amuñu njariñ pour seen doomi dëkk nit day dee ci dëkk foofu ñun ñu ketal ko ñun ñu cotiser consulat bi du def gat kon ñoom amul lu ñu njariñ kon drapeau bi buñ ko brandir ñun nañ demee suñu xol suñu gëm-gëm ak suñu mbëggeel ci côté yàlla biñ gëm yeneen bi biñ gëm Serigne Touba da baax maa dañ ci demee mais drapeau moom xam nga lu ko yor gouvernement drapeau buñ ko yëngalee gouvernement taxa bul cuublu sa bopp Thiate li ma dal bu mu la dal la. non amul problème